xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës mu mel ne kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté waaye itam nekk koo xam ne ku ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal niki tey jii la doon jàkkaarloog li nga xam ne moom moo di juge bi. ginnaaw loolu la nag mu di kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ca émission bi waaye itam di wax ak li nga xam ne nag ginnaaw bi nga xamee ne waa Pastef am nañu majorité waaye itam mu yëkkati ya yooyu la kàddu nga xam ne traité li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi ay xar waaye itam traité li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi ay nit ñoo xam ne ñu alkulan niki tey jii la doon jàkkaarloog ki nga xam ne moom moo di juge bi waaye itam jël na dogal. ginnaaw bi nga xamee ne nag diglu na moom Moustapha Diakhaté ba noppi mu mel ne procureur da doon sàkku ñu tëj ko li nga xam ne nag moom moo di un an ak li nga xam ne nag moom moo di 3 mois ferme mu mel ne boobu lépp dogal nag juge bi fekk siwu ko ci benn yoon juge bi la mu daal di xamle moo di ne danañu tëj kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté 2 mois ferme yoo xam ne da koy daal di tëdd ci prison bi moom Moustapha Diakhaté ginnaaw kàddu yu juuni yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko jëmee ko ci askanu Sénégal loolee waral nag juge bi jëlub dogal ginnaaw càkkuteefu ki nga xam ne moom moo di procureur waaye itam dogal ne ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté dina tëdd ci prison bi lu war a toll ci li nga xam ne nag moom moo di 2 mois ferme kon nag Moustapha Diakhaté ancien député moom nag dana daal di fanaan guddeem gu njëkk foofee nga xam ne nag moom moo di ca prison ba ginnaaw bi nga xamee ne juge bi jël na ab dogal.